asalaamaaleykum mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo leen ziar bu baax a baax kookoy Jong Bass décoration mi ngi fii si diwaan Njaareem bu bëgg wàllum décoration yu mucc ayib de beaucoup de la génération bu defal Jong Bass décoration waaw ba si wàllum cérémonie waaw bépp xew-xew boo am rek boo ñëwee ñu defar décoré la boobu naaj wàllum baptême cérémonie màggal cant beaucoup boo ñëwee daal si ñoom la fekk baax boo bëggee contacter ñoom numéro baa ngi nekk 77 196 40 04 44 wala 76 850 56 67 boo bëggee Jong Bass décoration contacter si numéro boobu ñu defal la say émission bam naay avec waa Jong Bass décoration عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهديمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan saa borom boole ñu defal ñu jàmm ñun ñëpp kon ñeenteelu gudd kon ba tey yaa yoo sibyaanu yéen ndaw ñi laatu jaalisu bu leen toogaaleeg sax san jëm safiyaan gi aji desee di dafa jaalisu na ngeen toogaaleeg ar rachida aji jub ja mu ne yéen ndaw ñi kat maanaam bu leen di toogaaleeg jëmm joo xam ne kat jëmm ju desee di la booy toog daal wala booy ànd ak da nga ànd ak jëmm joo xam ne ku juba jub la boo xam ne kat ci yoon moom jaar la lay bëgg nga jaar ci loolu la Sëriñ Tuubaa digle mu ne inna rachida naka aji juble kat man mooy ki nga xam ne yaxruju di génne min xam sin tukkee ci juróom li xam sin jëmale ci juróom aljaali sa aji toogaale ja xay su yaxruju fu mu bañ di génnee mu ne daal ki nga xam ne mooy aji jub ji dëgg-dëgg booy ànd ak moom day génne ci yow juróom def ci yow juróom ana yan juróom lay génnee ci yow ak yan juróom lay def ci yow mu ne kat yaxruju day génne a rafia aji àndaale ja min riya tukkee ci ngistal li xayri ikhlaasin jëme ko ci ngën gi sellal wala nu naafiqa te du doon naafiq mu ne aji jub ji booy ànd ak moom kat da lay génnee ci ngistal maanaam def te yàlla taxut maanaam jëf ji nga xam ne koy jëf daal te yàlla taxut nee na booy ànd ak ku jub daal da lay génnee ci loolu jëmale ci lan ci ngën gi sellal maanaam lépp loo xam yaa ngi koy def rek suñu borom mooy tax nga def ko kon boobu mooy benn mu ne wa yaxruju day génne rafian aji àndale ja min takabburin tukkee ci noonu ila tawadduin jëme ko ci toroxlu wala tasabbur ak nangoo muñ mais ba tey aji jub ji booy ànd ak moom da lay génnee ci maanaam réy-réylu koo gis jàpp ne yaa ko gën wala jàpp ne yaa gën nit ñi ci suñu borom nen da lay génnee ci loolu jëme ci lan ci nangoo toroxlu koo gis rek maanaam woyofal sa bopp jàpp ne moo la gën nee na aji àndale tam day génnee ci loolu muy ñaar mu ne wa yaxruju day génne saaxiba aji àndale ja min na addu wax tukkee ci noonu ila nasihatin jëme ko ci clabir bi la saqaawa ci lu texee di mu ne ba tey aji jub ji booy ànd ak moom da lay génne àndaale ja wala yow mi ànd ak moom kat da lay génne ci noonu maanaam di noonoo nit ñi jëmale ci lan ci laabiir maanaam nga laabiir lool koo gis yéene ko lu baax koo gis tamit maanaam da nga jàppee sa bopp nga jàppee ko kenn boo maanaam booy ànd ak nit ku baax wala ku jub daal booy ànd ak moom da lay génne ci noonu wala tamit jëmale ci laabiir te doo texee di mukk mu ne wa yaxruju day génne al insa nit ka min shakkin tukkee sik sàkk ila xayri yaqini jëme ko ci ngën gi wóolu xat yasiduhu goo xam da koy doole alolaa kawe mu ne ba tey aji jub ji booy ànd ak moom da lay génnee ci sik sàkk ci mbir suñu borom waaye tamit jëmale ci ngën gi wóolu nga xam da nga am kóolute gu mat ci suñu borom subhanahu wa taala maanaam daal lépp loo def rek dañ ci am kóolute lool nee na booy ànd ak aji jub nag da lay génnee ci sik sàkk maanaam di sik sàkk loo def daal waaye rek da lay jëme ci ngën gi wóolu nga xam ne loolu kat da lay doole ak kawe waaye yaxruju day génne al murida aji nameel ja min xubbil ladi maanaam ci sopp la nga xam ne yadduruhu da koy lor li naafiin jëme ko ci li koy jariñ fil maqadi ci jàppkaay ba mu ne ba tey aji jub ji booy ànd ak moom kat da lay génnee ci bëgg loo xam ne da lay lor waaye tamit jëmale ci bëgg loo xam ne da lay jariñ kon yooyu mooy juróom yi nga xam ne day ko génnee ci yow di ko def ci yow mu ne daal bi ci njëkk mooy day génnee ci yow ngistal def ci yow ak sellal ñaareel ba day génnee ci yow ay rëy def ci yow ak toroxlu ñetteel ba day génnee ci yow ak noono def ci yow ak laabir ñeenteel ba day génnee ci yow sikki sàkka def ci yow ak maanaam ak yaqin mooy wóolu kóolute
juróomeel mooy day génnee ci yow ci bëgg loo xam ne lay lor waaye tamit maanaam jëmale ci sopp loolu lépp loo xam ne lay jëriñ rek nga jëm foofu